alors que sa dalil mooy alors que yenentu waxut ko woon alors que sahaaba yi nangam alors que nangam loolu du dalil bi al aslu fil asiya ibaax te yéen da ngeen jàpp ne sax dafa araam léegi nag fa yaa tura ayna yaqifu al wahabiya min hadihi al ahwal al xamsa juróom yii nag xool leen wahabiste yi ci yàlla nañ ciy taxaw naausu billahi min kulli hadihi al kufriyat lii yëpp ay kéeféer la yàlla nañ ci yàlla musal Seexu Tijaan ak alquran mosta wax ne alquran salaatul fatiha moo ko gën a foor mosta doyadal jàng xoolal boo demee si jawaay Cheikh dafa wax ne bépp taalibeem nay jàng alquran ñaari hisib bis bu nekk aqalla maa yujsi muridi fi tariqatina an yaqraa fi kulli yawmin hisbayni min alquran ay jusu kaamil maanaam téere bi nga xam ne dañ koy xaaj kaamil bi ñu xaaj par ñaari isib Cheikh Tidiane ne suma taalibe li gën a tuuti ci lu mu war a jàng mooy ñaari isib wali kay asidu bi annahu qad qaama ba'du al ulama fa asabu adada urufi mushaf te xoolal alquran gaañi lim nañ xaraf yi mu nekk 16000 dégg nga 162671 baat moo nekk ci alquran 162671 baati alquran yépp loolu la am ci ay baat bu ñu waxee ne képp ku jàng benn araf ku jàng alquran xaraf bu nekk am nga ci fukki yiw yooya maanaam waa ji ko jàng dana am lu toll ci dégg nga 1,622,710 lay am ci ay iw loolu lay am ci ay iw léegi nag boo boolee loolu lépp nga am ko ci lii ci iw yooya kon iw yi maaduut la dañ koo tënk kan moo la wax ne yàlla xéwalam yëpp daf koo tënk donc loolu ak njuumte la gu rëy rëy mbokk mi mu ne ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam mbokk mi nu mu ko waxee nga ne ki bindoon